nekk fi rek di taalibe yonent bi nekk fi rek di taalibe Cheikh nekk fi rek di taalibe Maodo nekk fi rek di taalibe Sëñ Babacar Si et puis surtout leneen amul ndax itam ñaari silk rek a fi nekk silkul ambiya wa silkul awliya silkul ambiya yonent bi mooy xaatim bi amul werante te kenn négocié woo koog moom dañ ko orienté obligé ko mu nekk xaatimul ambiya waaw waaye silkul awliya cheikh a nekk xaatim bi wal qutbul maktum wal barzaxul maxtum waaw moom la kenn fekku ko ci waaw mooy al qutbul maktum wal barzaxul maxtum ah te mooy al xawsu rabbani wal aarifu samadani waaw kooku kenn fekk ko ci waaw kooku kenn fekk ko ci ndax itam dafa am benn xarit bu baax la tubaab la te dafa gëm diineem nee na ma Cheikh maa ngi ci sama juróom-ñeent fukki at mësuma tux mësuma naan mësuma doxaan sama jabar benn at laa ko mage te li ma mënatu ko ma di la ñaan nga ñaanal ma bés bi muy dee walla bés bi may dee nu bokk ko deeyandoo mu ni ma dee bàyyi ko gannaaw fasuma ko yéene mu dee bàyyi ma gannaaw fasuma ko yéene kon nag ñaanal ma nu deeyandoo ci benn fan te ki ma doon wax lii gisuma ku ko raw ci tugal te xaritu benn bakkanu Senghor la ma ni ko dafa am foo juume mu ni ma fan la ma ni ko tàgguwuloo sa jabar mu ni ma wax nga dëgg erreur bu rëy laa def mu nangu ko beneen yoon ba mu ni ma comme léegi dootuñu xuloo juboo nanu ma wax la ni nangu naa ni Muhammad c'est l'un des hommes les plus intelligents au monde waaye nag mënul nekk prophète parce que prophète yaa ngi yem ci Isa ma ni ko pour yow chrétien mu ne patt ba mu yàgg ni ma wax nga dëgg juumati naa gan gi mu àndal ni ma mais man gëwuma yàlla te moom mi ngi gëm yàlla te nu ngi xaritoo ma ne ko du ci dara ma ne ko kooku nag du ci dara parce que gëm yàlla yàllaa koy def ci xolu nit ma ne ko def ko deful ci sa xol moo tax gëmuloo ko mu ne ma non du loolu parce que je suis philosophe te man ñi ma bokkal naanuwaay yépp xam nañ ni tout est dû au hasard noonu la ma ko waxee ni ma ñoom ñëpp laaj leen mu ni ma tout est dû au hasard ma ni ko mais le hasard c'est une épithète parmi tant d'autres ma ni ko hasard dàkkental la rek waaw ma ni ko c'est une épithète de la volonté de Dieu ma ni ko la preuve si vous appelez le hasard ce n'est pas le hasard qui répond c'est la volonté de Dieu qui répond ñu continuer noonu soow
mu ni ma est-ce que alquran wax na ci dara ma ne ko waaw waaw mu ni ma mën nga citer verset ba ma ne ko waaw mu ni ma ban la ma ne ko atadoona baax la atadoona baax la wa tadaruna ahsana alxaliqin ma ni ko loolu la ma ni ko yàlla xam na ni am na ñoo xam ne hasard yi seen yàlla waaye mu ngi leen di laaj moom yàlla ñi def hasard muy seen yàlla mi ngi leen di laaj naka la leen loolu dale parce que ñoom ñoo ëpp valeur hasard naka la nit di jaamoo lu mu ëpp valeur innakum wa ma taabudun min doonillah xam nga loolu tax nit ñi xàmme wuñu loolu gis nga ki féttéerlu di wane ne xam na moom guy gi lay jaamu yëgul ni guy gaa ngi koy rëbb yëgu ko ki féttéerlu ni mi ngi jaamu mbëtt mi mbëtt maa ngi koy rëbb ndax yàlla inspiré na mbëtt mi ak guy gi yépp ni seen nattu mooy ñu jaamu leen ni ko meeg ci way kiy jaamu xamul loolu pour wax la ni yonent bi kenn daf ko mënul fay ndax léppam dafa leer te itam dara mënu ko féete kaw moom itam mu nangul yàlla ni alquran mësul gis lu mel noonu yonent bi dafay daanoo àll ndax alquran seetal loolu te dafa nàmp wax daf ko nàmp yonent bi dafa nàmp wax ci famille bu nga xam ni kenn mësul yem ak ñoom ci wax yàlla dollil ko ci la mu ko dollil ba bu àddoo ñépp a koy xool moom yonent bi waaye moom it bu alquran dafay jaaxle kuy waxe nii kana ñu xam ni kon nag am na fu mu jóge waaw loolu kenn mënul fexe indi argument bu tegu ci kawam loolu mënul nekk